wa salaamu alaykum mbokk taalibe yi fas yéene andi ak fàttali ci bis bu màgg bis bu tedd di bisub lislaam bokk ci bis yi nga xam ni bokk na ci fukki bis yi nga xam ni ñoo gën ci at mi muy yawma arafa di bis bu am solo te di bis bu bari ngëneel boo nga xam ni lenn rek tax na mu mat a bàyyi xel di bis bi nga xam ni ci la diine ji mat muy yawma akmaltu lakum nga xam ni boobu ba tey ci la diine ji mat sëkk nga xam ni yu bare bari am ci ay xéewal waaye bis bi bokk ci fukki fan yi nga xam ni moo gën ci at mi di fukki bëccëg yi nga xam ni dañuy bëgg ñu ci kañ suñu borom di ko màggal bu baax a baax waaye yawma arafa di bis bu nga xam ni wax nañ ni képp ku ko woor mën nañ la cee faral sa bàkkaari ñaari at te loola kon jar na ko ndax bàkkaar lu mu ndaw rek ëllëg mën na fa sonal boroom te di bis boo xam ni daanaka bis buy merloo seytaane la waaw bis buy merloo seytaane ndax gis gi muy gis jaam ñi ñuy nekk ci li leen yàlla digal moo xam ña nekk ca aj ga di ko matale waaye moo xam ñi ne ci mbooleem wàll yi des ci àdduna bi yépp rek kon nag bis booba di bis bu mat a bàyyi xel te di bisub ñaan xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ñaan yi gën ci ñaan yi mooy ñaan gi ni ñaan ci bisub arafa kon it ñu ciy fàttali mbokk taalibe yi te di wax ni Cheikhul Khadim mi nu yaakaar daanaka kuy bàyyi xel am mbindam di nga ko ci gis lool ni baraana xasaayit yoo xam ne sax ci la ko tënkee muy yawma arafa booy xool xasida gi tàmbalee yassar li mu yassarul asir maxtaarahu liya bila masir xam ni sëriñ bi tënke ko ci yawma arafa bal sasum te it tënk ci xasaayit yu bare bari kon it lu Sëriñ Tuubaa bàyyi woon xel la waaye fukki fan yi nga xam ni ko saa boro waxee ci alxuraan wazkurullaha fi ayaamin maadudaat moom it sëriñ bi tënk ci xasaayit bu am solo muy xasida goo xam ni it bu mat a bàyyi xel la te it mat a jàngu lool ni ko Sëriñ Abdou Samad soññee ndax ni ko Sëriñ Tuubaa waxale boppam muy xasida gi tàmbalee wajjahtu wajhi Allah di xasida gu am solo nga xam ni sëriñ bi nu mu waxee ci tarjumaan ji allahumma salli wa salli wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hazihi al-abyat allati amta saltu biha xawlaka wazkurullaha fi ayamin ma'dudat min afdalil azkar ba ni mu yegge nga xam ni mooy xasida gi tàmbalee wajjahtu wajhiya za xurbin min allahi bi jaahi ahmada ja shawqin ila allahi allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu walastu axsha wala arju siwallahi zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi nga xam ni di sëriñ Muntaxa naan sëriñ bi fàggul nañu lépp nga xam ni xasaayit gi ni ñu ko bëggee ci fan yi mooy di tudd yàlla di ko kañ maanaam nga xam ne xasida tawxiid la xasida guy tudd yàlla la di ko kañ waxoon allahu akbar yi noonu la ci baree waaye muy beneen xasida gi nga xam ne ci la ko tënkeet daanaka ñoom it ñoo bokk rek muy wajjahtu kulliya za bii wajjahtu wajhi Allah la bii wajjahtu kulliya za xurbi min allahi xillan wa xibban wa za shawqin ila allahi allahu akbaru mimma kuntu af'aluhu walastu axsha wala arju siwallahi zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal aqlaami lillahi kulli li rabbi fi sirri wa fi alani walastu asalu gayra naafi allahi ba ni xasida gi jeexee nga xam ne kon xasida gu mat a bàyyi xel la ci bis bi waaye ci fukki fan yi yépp kon nit ñu ngi ciy bàyyiloo xel mbokk taalibe yépp di ko bàyyiloo xel murit yépp nag moo xam yasara lii la moo xam wazkurullaha muy wajjahtu wajhi yallah wala wajjahtu kulli yallah loolu it ni ngi ciy bàyyiloo xel mbokk taalibe yépp ci ñu màggalee ko fan yi nu ne waaye màggalee ko bis bii di bisub arafa
di bis bu am solo nga xam ne nag mooy juróom-ñeenteelu fan ni ñu baree bari sax dañuy jàpp ni bis ba waa Màkka di taxaw Arafa bis boobu la waaye kenn dëkk boo mënti ne sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa bisum Arafa kon nag ñu xamee ko noonu waaye nag sunu jàmbaar ji Serigne Moussa Ka it am na ci woy wu am solo woo xam ni da lay gën a fàttali bis bi di la gën a xemmemloo màggal gi di la baaxee xéewal yi nga xam ne saa borom xamal nañu ko kon nag dañuy mottalikoo rek bayitu Serigne Moussa Ka yu am solo yooyu te ñaan saa borom nangul nu lépp rek muy fàttali rek ak bëgg ñëpp teewlu xéewali saa borom yi di yawma Arafa. waaw Serigne Moussa Ka nga xam ni lam ibbee téere bi di wax ni loo xamul baatin ba doo ko fonk te loo amul pas-pas ba it doo ca bokk innal fawaida ala al aqaidi ku ñëw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi waaye lim andi ci Arafa mu wax ni déglul ma wax la mbooti yawma Arafa ak yawma tarwiyatihi nga xame fa moo di juróom-ñett ak juróom-ñeent ci aw tabaski yooyu bis dum lënt balee di aadama balee di xawaa keroog la seen leer ya janoo ni sawaa keroog la aadama taxaw fa Arafa xawaa taxaw safa ñu séenante kafaa keroog la xawaa bég bay sar xolle aadama tëb ñu daje leer yay jolli moo tax ba diggante safa ak marwa xajkat ya dañ koy waaxuy muslul marwa guddi keroog maam sunu Ibrahima ca la géntoon di rendi doom ja Isma bisub tabaski la ko xëy di rendi Jibrilu jot ko xar mu tol ni gaynde moo tax ba yàlla farataal tabaski ngir mbooti Ibrahima duna shakki ma dellu wax yi xew ci yawma Arafa bañ di ko màggal di ko woor nga dale fa guddi koroog la turandoo wa Muusa àgg ci yàlla te la tàggoog buusa al yawma akmaltu la wax yonen baa keroog bisub Arafa moo di bis baa keroog la yàlla mujje wàcce laaya ci alxuraan Makka firil koy raaya saxaaba yépp bég bu dul siddiixu lu yokkul wàññiku gaaya yuuxu keroog la yoneen njëkk a dem xaj Makka dem Arafa ak Musdalifa ak kooram ga Jibrilu ñëw wasaare ñeenti junni ciy laaf guddi keroog ni des ma yónni boole na maag ñetti junni malaaka ku nekk yor ñetti junni hunaaka ci xeeti yërmaande ñu yot ko xeet wi fekk ñi ngi màggal bis bi am ci weer yi moo tax ba xeetu Mustafal Muxtaari di woor bésub Arafa waa Makka di waare waaju ko màggal woor ko am yoolub ku masa aj Makka lii ka jar leb waaju ko màggal woor ko yàlla fay la fukki junniy bis far la def mbaa yàlla dellu la booleeg sëti Ibrahima ngeen bokk aljana keroog ca réew ma dellu la may xati Sulay ak Isa ak xati Zulxarnayni doo taxaw saa Sulay nag yonent yàlla Suleymaan la ci jublu da ko wolofal ngir tollale peese way wi moo tax mu ni dellu la may xati Sulay ak Isa ak xati Zulxarnayni doo taxaw saa dellu la may téeméeri junni jinde jannatu àddinin yool ya daw ngay màndi jinde mooy taax yu rëy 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 daan yenti yollu ya yàlla wax ci alxuraan yépp di jaar sa kër ku nekk di ca naan loola mooy dex yi ni wax mooy aljannatu zil anhaar dex yi yenn ca aljana muy ñeenti dex yooyu nu wax mu ni ñol ak lem ak soow mu ñu tudde mbaanik ak ndox mu neex te doo sa sàmmi naa dëkk mooy dexug ñoll muy sàngara dexug lem dexug sow ak dexu ndox mu teey mu neex jigéenu xuurul ayni yaa lay teeru ca furuusin marfuati ngay fiiru
buur yàlla may la kàttanug ñeent fukki góor yu ne ci seen doole nga mel ni doomi buur ngeen sax ca loola xaalidiina abada ci darajay arafataak muhammada waaye joo fi gis muy woor ci yow ma arafa ba mel ni cheikh Mor Penda Sow màggali fa taxawlu naa waaju maroon géej yaa ngi pay yaa ngi may yaa ngi ngir màggal yaa ngi kon nag Sëriñ Musaa Ka yàlla noonu ko saa borom fayal waaye di ñaan saa borom it nit ñépp mu dollu nu ndimbal dollu nu tawféexal te lépp lu mu digge ci bis yi yàlla bu nu ci dara ump lii ak fàttali la rek ndax it jaam ñi bonunu ñi danoo xamut ñi fàtte waaye di wax daal bis yu màgg ci lanu ne te bis bu màgg lanu dëgmaal mu yow ma arafa te lu sëriñ bi fonkoon la ba daan ci tëgg ay xasaayit fukki fan yet lu mu fonkoon la ndax sëriñ bi moom moo fi nekkal diine lépp diine rek maanaam cheikhul xaddim daanaka moo ko jëwrine ndax it mooy abdullahi waaye mooy xaddimu rasul yàlla na nu ko saa borom fayal te saa borom dollu nu ndimbal dollu nu tawféex te lépp lu nu digge ci bis bi yàlla nanu ko am te lépp mu defal na ko àddee sëriñ bi ñu boole ko ci cant gi nga xam ne lottu nañ ci sant ko ko ñoo ngi tubaat bu baax tey jéggul bu wér a wér